محمد ربي الذي حمدا mbokk yi ànd ak nun ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara fas yéene dellu si rek ak yéen ci juróom-ñaareelu pàcc ci li nu dooroon mu jëm ci thèse bi nga xamante ni professeur Rawane Mbaye bind na ko jëmale ko ci Serigne Touba. thèse ba Serigne Touba tax ko woon a jóg waaye l'islam yi Sénégal la ca doon wax ba tudde ko l'islam au Sénégal waaye la mu ca bind ci sëriñ bi bari ca loo xamante ni bi wérut moo tax nag man ak Sidna Omar Ba ñu bind téere bi may gaaral ngir jubbanti la mu dëngaloon ca thèse ba. xam ngeen ni bi may tàggoo ak yéen ci juróom-benneelu pàcc ba maa ngi woon ca jubbantib juróom-ñeent ba nga xamante ni moom Rawane Mbaye ma nga cay dóoral Serigne Touba lu doy waar wax ni sëriñ bi liggéey bi ko taalibe mi doon liggéeyal murid yi moo ko gën a loon ñuy jaamu yàlla du jar ma cay dellu siwaat kon dañuy ñëw rek ci jubbanti numéro 10 muy fukkeelu jubbanti bi soo demee ca thèse ba ca xëtu ñeenti téeméer ba ak ñaar fukk ak juróom benn ak ñaar fukk ba ak juróom-ñaar moom Rawane lii la ca bind dafa wax ni gannaaw bi nga xamante ni atte nañu sëñ bi ba jël ab dogal ngir génne ko Sénégal te atte boobu mu waxoon ni juróom-ñeenti fan la ci weeru septembre te muy juróomi fan nee na bi ñu jëlee dogal boobu gouverneur général bu AOF bind na Cheikh Sidiya ab leetar nee na di ko ca xamal li tax ñu jël dogalu génne Serigne Touba Sénégal yóbbu ko Gabon mu ni ko nag nee na gouverneur dafa wax Cheikh Sidiya ni ko maanaam Cheikh Ahmadou Bamba yii muy def ba tax ñu génne ko Sénégal yow Cheikh Sidiya sa yoon newu ci te du yàq sama diggante ak yow ndax yow xam naa ni xaritu France nga yow Cheikh Sidiya te it ku nun déggal nga noonu yi nga xamante ni bii nag yaa ngi nuy jàppale déggal nu ne la wóor ni man itam noonu yi laa lay jàppale yow Cheikh Sidiya ci sama wet maanaam ni nga nuy jàppale ci sa wet noonu yi laa lay jàppale man itam ci sama wet. nee na gouverneur général muy gouverneur AOF dafa wax Cheikh Sidiya ni ko nag ndagam tey laa njëkk a jokkalante ak yow dama bëgg sunu diggante ma am ci di ci am ay fàttaliku yu rafet ni ko daal ay souvenir yu rafet laa bëgg mu am ci sunu kóllëre gi may fasante ak yow ni ko loolu sax tax na maa ngi lay yónnee ab neexal muy ab cadeau
personnel neexal boo xamante ni maa la ko jox muy ab manto fasante ko ak yow kóllëre loolu la wax ca xëtu 426 ak 427 ca thèse ba. jubbanti fukk bi nag nun lii lañu ko tontu dañ ko wax ni ko yow de yow Rawane lettre bii ngay wax ni gouverneur bind na ko Cheikh Sidiya dafa jur ay laaj yu bare bare yoo xamante ni bii war nga nu koo leeral te lettre bi maanaam laaj bi ci njëkk mooy nga wax nu ci nga xamante ni bii moo bind lettre bi Cheikh Sidiya ndax gouverneur général de l'AOF nga wax ni bind na Cheikh Sidiya ab lettre bëgg na nag nga indil nu ci ay lettre ay leeral ndax li tax nu samp laaj boobu mooy gouverneur bi nga xamante ni bii mooy gouverneuru Sénégal di Mouté nga xamante ni moom lieutenant Chaudié la ñu falandoo lieutenant Chaudié ñu fal ko muy gouverneuru AOF gépp di juróom-ñaari réew yi nga xamante ni bii ñoo booloo doon AOF fal Louis Guillaume Mouté di doomi Marseille judd ci juróom-ñaari fan ci weeru octobre ci atum junneeg juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar le 7 octobre 1857 ñu ni ko moom Mouté moomu dey moo jiite woon conseil privé bi ci le 5 septembre moo jël dogalub génn sëriñ bi Sénégal yóbbu ko Gabon yow nag li nga wax li nga bind ci lettre bi buñ ci sukkandikoo lettre bi nga xamante ni wax nga ni ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier atum junneeg juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn nga lettre bi gouverneur général mu ngi ko bind le 27 janvier 1896 bu dee loolu la moom gouverneur bi ngay wax mënut a doon Mouté ndax moom Mouté jëlee nañ ko foofee mu newoon ci njeexteel weeru septembre ndax Chaudié mi nga xamante ni moom la wóotu woon doon assuré intérimam moom Chaudié ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru septembre la ñëw Sénégal ngir jël ab toogoom kon le 27 janvier Mouté doonatul woon gouverneur assurétul woon intérim mu gouverneur général kon lettre bi moom Mouté mënu koo bind teyit li nga waxe ci biir lettre bi may fàttali ni lettre bi ku dem ci jeextel sunu téere bi ci annexe ba di nga ko fa fekk ñu ni ko ni nga waxe itam ci lettre bi dana nu jaaxal lool gouverneur bu bees bi di Chaudié bind lettre bi ndax moom Chaudié musul ñëw Sénégal lu jiitu le 27 septembre bi mu ñëw diggante sëñ bi ak tubaab yi itam xamu ci dara ndax fekkiwu ko dogal bii ñu jël ci conseil privé bi itam moom Chaudié fekkiwu ko ndax le 5 septembre lañ ko jël mooy dogalu yóbbu sëriñ bi Gabon ñu teg ci ñaar fukki fan ak ñaar moom muy doog a ñëw juróom benn fan ginnaaw bi sëñ bi bàyyi ko Ndakaaru ci le 21 septembre moom mu ñëw le 27 septembre ñu ni ko nag sëriñ bi Chaudié fekk ko fi ndax bato bi ko yóbbu muy ville de Pernambouc
mi ngi bàyyi ko Ndakaaru le 21 septembre bañ ca tegee ñaar fukki fan ak ñaar ci la Chaudié gouverneur Chaudié bàyyi ko tugal wàcc Ndakaaru jël gaal gu ndaw mu yóbbu ko Ndar mu jël ab toogam tàmbali ab liggéeyam. kon ndagam nee nañ la munta doon Mouté ndax 27 janvier fekk ko fa, munta doon itam Chaudié. li tax ñu ni munta doon Chaudié nag mooy, te yaakaar na ni waroon nga noo wax gouverneur bi ngay wax ni moom moo bind leetar Cheikh Sidiya. ndax bu dee gouverneur général moom kenn rek lay mën a doon muy Chaudié, ndax ñu ngi doog a fal AOF gouverneur u AOF. mooy fàttali ni AOF Sénégal la woon ak Soudan gi nga xamante ni mooy Mali ak Côte d'Ivoire, Guinée Conakry, Haute-Volta gi nga xamante ni mooy Burkina Faso léegi, ak Bénin nga xamante ni bii booba Dahomey lañu ko doon woowe, ak Côte d'Ivoire, muy juróom-ñaari réew yooyu nga xamante ni ñoom la ñu boole muy Afrique occidentale française. ñu ni ko nag kon amul beneen gouverneur AOF, Chaudié rek la, ndax mooy gouverneur bu njëkk, falaataguñu beneen gouverneur. te ki nga wax ni moo bind Cheikh Sidiya lettre bi, ni mu waxee ak Cheikh Sidiya ci lettre bi dafay mel ni ku def Sénégal ay at yu baree bari, te kii moom ay weer la fiy doog a def. ni nga ci waxee itam dafay mel ni ku xam lool mbiri sëriñ bi. yow mi nuy bëgg a wax nit dañ daan bind ay rapport di ko yónnee France, rapport ya Chaudié gisu ko, ndax le ministre des colonies la ñu daan yónnee rapport yi. te ci biir leetar bi ki nga wax ni moo ko bind, ni mu waxee dafa géeju lool ci mbiri sëñ bi, xam ko lool, mel ni ku yàgg Sénégal. mbirum sëñ bi itam digganteem ak tubaab yi mu xam ci lu baree bare. te it sëñ bi noonu nga xamante ni bii maanaam Cheikh Sidiya mi nga bind leetar bi sëriñ bi ak jaxasoom ak Cheikh Sidiya ñi nga leen taqale ci biir leetar bi, jamono jooju fekkul diggante sëñ bi ak Cheikh Sidiya deme noonu. ndax dañuy fàttali ni ginnaaw bi sëñ Mor Anta Sali wàccee liggéey ci atum junneeg juróom-ñett téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn 1881 ci la sëriñ bi dem Mauritanie, muy tukkeem bi gën a siiw ci dem Mauritanie. ci la dem ci Cheikh Sidiya, te du Cheikh Sidiya rek, ndax tukkeem boobu dem na ci niti yàlla yu bare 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 bare. yow nag fi nga bindee leetar bi ak tukki boobu sëñ bi demoon ci Cheikh Sidiya fukki at la ak juróom. kon soo waxee ni gouverneur Chaudié moo bind leetar bi, ndax bu fekkonte ni moo ko bind di gan guy doog a ñëw, xamagut lu bari ci mbiri Sénégal, du waxe ni nga wax ni ma noonu la waxee ci biir leetar bi. ndax
loolu moo wax ni bu doon Sodié ko bind xamagul ci mbir yi lu bari kon du waxee ni nga waxee ci biir lettre bi, ndax ci biir lettre bi day mel ni mbirum Sëriñ Tuuba ca Mbàkke Bari ba niñ ko génnee ni nga waxee ci lettre bi daa mel ni Sodié ko yoroon. ndax bu fekkoon ni ci biir lettre bi Sodié daf lay wax ni man kat compte rendu yi ma fi fekk, rapport yi ma fi fekk, document yi ma fekk, ci laa sukkandikoo ci lii ma lay wax ci sëñ bi, nga xamante ni ginnaaw bu mu jëlee fonction tàmbalee liggéey la fa fekk ñu bind ko ci sëriñ bi. te it lettre bi nga wax soo demee ba ca jeexati fi lettre bi di jeexe dafa am baat boo xamante ni wax nga ni ki bind lettre bi jëfandikoo na ko, te baat boobu dëppoo wut juyoo wuute lool ak li des ci biir lettre bi. ndax ci biir lettre bi wax nga ni gouverneur bu AOF bi ma ngi cay wax ak Cheikh Sidiya, sunu waay nga yaa nga nuy jàppale, dinaa la jàppale, wax ba mu mel ni kii bind lettre bi ki mu koy bind ñoom ñaar dañoo yàgg lool, yàgg jokkoo. waaye ci biir lettre ba muy jeexal nga indi lu weddi la jiitu ci lettre ba, ndax yaa bind maanaam yaa wax ni ba muy jeexal lettre ba ma koy wax ni ko comme c'est la première fois que nous nous sommes en relation, je veux que tu en gardes des souvenirs et je t'envoie un manteau à titre de cadeau personnel. kon na nga waxee ca tàmbali bi lettre bi mel ni dañuy ñu yàgg jaxasoo lool, ca jeexal ba ma ngi koy xamal ni ko maag yow noo ngi doog a jokkoo te damaa bëgg nu fasante kóllëre nga am fàttaliku gu baax ci man, moo tax maa ngi lay yónnee manto bi. kon loolu nit koo miinanteel ngeen yàgg jëflante, te loolu mënut a nekk ndax gouverneur général mu ngi doog a ñëw fi nga xamante ni bii mooy Sénégal. kon waroon nga noo wax lettre bi ki ko bind, ndax mënut a doon Sodié, mënut a doon itam Mouté. kon bu ñu ko seetee ba ci biir li ñu mën a génne ci lettre bi ci ay njuumte dafa bari lool. bi ci njëkk mooy turu Cheikh Sidiya mi nga xamante ni bii jekki nga jekki rek indi ko ci mbirum sëriñ bi, ndax ñi bind ci sëriñ bi yëpp li fi nekk ci document yëpp jëm ci génneeg sëriñ bi yóbbu Gabon, turu Cheikh Sidiya feeñu ci fenn. Cheikh Sidiya ci ñaareelu génne gi ñu génne sëriñ bi muy gànnaar gi ci la ko gouverneur Merlin bindeb lettre di ko wax ni ko maa ngi lay yónnee sa taalibe bii dama la koy dénk ak ya ca aju. waaye demu Gabon gi moom gisuñu fenn ci document yi fuñ ci indi fu ci Cheikh Sidiya waxe wala mu jëf ci génne gi ñu génne sëñ bi yóbbu ko Gabon. kon loolu daf nuy jaaxal lool. kon lettre buñ ko bind di wax ci mbiri sëñ bi, wala moom lettre bu mu bind moom Cheikh Sidiya bind ko tubaab bi wala tubaab bi bind ko loolu daf nuy jaaxal lool. te it ba tey waxoonu gouverneur bi bind lettre bi ndax am na aw tur, ndax mënoo indi aw tur ndax lettre bi Mouté mi mu fi fekkul mënu koo bind. Sodié mi gan itam te ni nga waxee ci biir lettre bi mu mel ni ko fi yàgg lool xam mbiri sëriñ bi mënut a doon Sodié. kon waroon nga noo wax ban gouverneur moo bind lettre bi. ci biir lettre bi itam yaa ngi ciy wax ni Samba Laobé Penda
mi nga xamante ni dañoo wax ni complice su sëñ bi la mook sëñ bi ñoo bokk dañoo lëkkaloo mook sëñ bi la ñu boole yóbbu Gabon te loolu itam wérut. sëñ bi ñu ngi ko arrêté le 5 septembre mu jóge fi le 21 septembre egg Libreville ca Gabon le 2 octobre. Samba Lawbe ñi ngi ko arrêté ñaari fan ci weeru janvier 1896 ci conseil privé boo xamante ni bii gouverneur général Jodier moo ko woote. kon sëriñ bi ba muy egg Gabon le 2 octobre def na fa ñetti fan xawma def na fa ñetti weer ak ñaari fan lu jiitu conseil privé bi di daje pour wax ci mbirum Samba Lawbe. kon sëñ bi jiitoo na sëñ bi def na Gabon ñetti weer ak ñaari fan ñu doog ak atte Samba Lawbe ci conseil privé bu 2 janvier 1896. kon boo ne ñoom ñaar ñoo ànd ñoom lu ñu yóbboondoo Gabon loolu wérut. kon loolu yépp li ñu ci mën a jële mooy leetar bi yaa ko xalaat indi ko waaye munta nekk. te li may wax ni nun li ñuy wax ci tontu yi mooy wax day am cëslaay. nun lu nu la tontu indi na nu fan ko teg ku am téere bi boo demee di nga ko gis waaye yow dossier Bamba archive nationale rek ngay wax. kon loolu mooy tontu bi nga xamante ni tontu nanu ko ki nga xamante ni bii mooy maanaam tontu numéro 10 di fukkeelu correction numéro 10 di fukkeelu jubbanti bi indi nañ leen lam ca wax ci lettre boobu nga xamante ni moo ko xalaatal boppam waaye wérut. ndax li nu wax mooy wane ni bu fekkonte ni xam na ni gouverneur ko bind dana ni mute la te munta nekk ndax waxtu bi wax fekk ko fa wala mu ni Jodier la te munta nekk ndax Jodier li ñu wax ci biir lettre bi munu ko wax ndax moom gan la fi te wala fi ñooy wax ni gan du yeewi ay béy. kon foofu la ñuy yemale juróom-ñaareelu pàcc bi ndax li ñu joxoon ci ay simili mat na. kon dañu leen di sant di leen gërëm dig daje ci juróom-ñetteelu pàcc ba.